Oustaz Mor Thiam salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu Hadj Babacar delloo na nuyoo ak ziar rek. jërëjëf Oustaz yóbbalu bés bi. waaw Hadj Babacar yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek di wax yi nga xam ne nit ki su xëyee daf ko war a def ci dundam bu xëyee mu def ko mooy soo xëyee li nga war a jëkk a def mooy dénk sa bopp sa borom lii mbër yi di wax naan dénk sa cummikaay mais nga dénk sa bopp sa borom te mooy nga wax. xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim juróom-ñaar yoon loolu waxoon nañ ko semaine bële passé mais boo dénkee sa bopp sa borom ba noppi nag Hadj Babacar bi ci des mooy nga jël bis bi sarax ko yàlla li ñuy wax jël bis bi sarax ko yàlla nga ñaan ko nag lépp li nga yëngu yàlla jàppandalal la ko ginnaaw bi mu nangoo sarax bi yombalal la te dugalal la barke ci bés bi loolu dana tax lépp looy defati rek mu sell Hadj Babacar te mooy nga wax yaa rabbi ihtasabtu yawmi haada li wajhika alkarim fa taqabbalhu minni wa yassirhu lii wa barik lii fiihi Hadj Babacar lii daal ku ko mën def dénk sa cummikaay sa borom booleeg sa bëccëg bi nga sarax ko yàlla ba loo ci def yàlla nangul la ko ci lu baax Hadj Babacar jërëjëf Oustaz Mor.